ndeysaan combat baa ngi noonu ci digg géew bi Boucher ak Thiatou Ndakaaru Boucher ak Thiatou Ndakaaru waaye Boucher waay fan la jëm waaw Boucher moom lan lay lijjati ndeysaan waaw Boucher tablette nen la yor wala lan la tablette nen la de Boucher ngi noonu ak tablette nenam Thiatou Ndakaaru ngi noonu waaye Thiatou Ndakaaru neexul deret de waay Boucher waay Boucher état bii tablette nen ma ngay toj na ñaar ñett ñeent juróom wooy boo defee ñu ko digal la wala lan la arbitre yaa ngay daw sax Boucher ngay toj nen ya waaye Boucher laa ilaaha illallah tablette ba jeex na de Thiatou Ndakaaru a ngi noonu ànd ak kosam waaye Thiatou Ndakaaru nii bonkal la de en tout cas Boucher de li nga dugg mbaa di nga ci génn Boucher ak Thiatou Ndakaaru ay Boucher différence de poids bi bari na de attention waaye Thiatou Ndakaaru mi xoolal Thiatou Ndakaaru mi waa kii ni mu toll mbaa jaadu na Boucher li nga dugg mbaa diñ ci génn am na nu mu sotteekoo moom Boucher xoolal Thiatou Ndakaaru xool koog arbitre bi la ilaha illallah Boucher tey am nga client de Boucher 16 ba kenn nekku fa 16 Boucher kenn toogu fa Boucher ñëw na moom la ñuy xool noonu ndax niin na wala niinul Thiatou Ndakaaru waa Ndakaaru ko indi Fass Gueule Tapée Colobane waaye Boucher Ketchup Guédiawaye Cheikh Wade Sika Jinko Massa Sam Marsa Ndiarème waay Thiatou Ndakaaru maytul Boucher yoxosu la mbokki Jàmmarloo TV abonné leen arbitre baa ngay sifflé Thiatou Ndakaaru Boucher waaye bii combat Boucher mbaa dina ci génn jëlal Boucher ak déplacement am waaye yow Boucher fu mu jëm Boucher ak Thiatou Ndakaaru Boucher nga arrière Boucher mbaa du génn saaku yi Boucher génn na saaku yi laa ilaaha illallah xoolal Boucher ubbeeku bi Thiatou Ndakaaru mi kaful réewul Boucher tee nga bëre Boucher ak Thiatou Ndakaaru Boucher dóori lay daw wala Boucher ak Thiatou Ndakaaru Boucher dina génnaat saaku yi muy deuxième avertissement wala tey mu dee oui Boucher Boucher nee na daan na Thiatou Ndakaaru waaye Boucher daw na Boucher nee na nen day génn stade bi Boucher nee na du bëriwaat waaye Boucher ngay daw waa Boucher génn stade bi
Bousse ngeen lay saat bi Bousse nee na du bërewaat waaye Bousse ngi nii waaye Bousse nee na dootul bëre presse bi ñëw nañ Bousse tey gaa dem bëre waaye Bousse ngi bëgg a génnee saat bi gaa yi dañoo tëdd tuuti Bousse ngi noonu jëlal Bousse di sifile jëlal Bousse ngi mel ni moo daan mu def dara bi continue Ibrahima doomu yaay Ousseynou Sarr Seydou Sarr daw naa li ma fournir fii dama dafa mel ni ngeen dafay daw suñu ak may ñëw suñu jël yéen doo leen rus sax man ma li ma am ci kii yaakaaroo leen ko ndeysaan Bousse waaye ponkal bi bu defee deux am bisa dañ kaa war a jox victoire damay taxaw damaa xeex ak moom première action bi damaa xeex ak moom kan moo jël coup ñoo jël dëgg la waaw. maa gën a féete xale maa bu doole. waaw. mais booy jàpp da ngay jàpp kuy taxaw kuy daw kenn du ko jàpp. wala da nga jàpp kuy daw. kuy daw kenn du ko jàpp. waaw man góor la góor dina yéex a taxaw xeex ak man. waaw góor dina yéex a taxaw xeex ak man de. daa jàpp ni dana daan. waaw loolu moom loolu la jàpp. fii kan mooy maître bi. waa CNG ñoo dogal. waa CNG luñ dogal. maa daan. kon taw feex la xalil voilà champion bu ne Boy Niang lan la ko Tapha Tine daane avertissement Bombardier lan la ko Tapha Tine avertissement waaw tey noonu la rek. mais yow gis nga jëloon avance keneen nga waroon a bëreel muy caa muy Pape Itédine Jali Birama Thior. waaw mu ñëw ba signature ba mu nekk ku nekk waxoon ñu xëy ñu proposé la bii moment yooyu noonu. waaw lii la doon bañ waaw man sama lamb du yomb de day metti waaw ku seetaan samay combat xam nañ dara man góor gu dëgër laa. xale laa mais dama ñeme fu ma jëm sama yaay dafa maa gërëm sama pap dafa maa gërëm dañ maa ñaanal yëpp ma may xale. signature ba adversaire bi dañu bëri adversaire bi nga ñu ko dam muy Pape Senghor mu Jali Birama Thior moom nga waroon a bëre bu ñu bëree maa ngi yow ndax waxuñu ma ko kii bu maa yoroon après. waaw métti woon na lool parce que def nañ ci suñu xaalis def ci suñu lépp fii de suñu contact lépp def ci suñu borom dogalee noonu dañuy sant.